mbokkee salaamaaleykum ginnaaw bi leen nuyoo ziyaar leen rafetlu seen ànd fi nga xam ni fii la ñu nekk tey mu di kër maam Cheikh Ibrahima Fall mbokk yi njëkk ñi ngi juutal ci nuyoo bi ak ziyaar bi Serigne Mountakha Mbacké Bachir di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér di ko ñaan itam njabootuk Serigne Touba Khadim Rasoul gépp noonu itam dañuy nuyoo tey ziyaar Serigne Amdi Muudu Mbend Fall xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall di ko ziyaar di ziyaar itam njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall gépp di leen ndokkeel waaye tamit te noonu dañuy nuyoo tey ziyaar ñi nga xam ne ñoo fi nekk bokk ci njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall mu di ay kilifa yëpp ñu ngi ni toog mbokk yi jotaay bi nag njëkk ci li ko waral yaakaar naa xew-xew yi fi amoon yàggul dara ñëpp yëg nañ ko mu di dox ci diggante yenn ci ay ndaw yu nekk Touba ñu gën leen ràññee ci waa Ndaamaatu ak ñi nga xam ni ñoom la Serigne Mountakha Mbacké jël liggéey bi teg ko ci seen loxo mu di sàmm war may dëkk bi di Baye Fall yi mu nekk loo xam ne nag murid yëpp naqaru nañ ko Baye Fall yi ñoom ci seen jëmi bopp Ndaamaatu ñoom ci seen jëmi bopp li tax loolu dinaa ci ñëw léegi leeral ko naka itam yenn ci kilifa Baye Fall itam jën ko gën a leeral fi may waxee man Ablaye Naar maa ngi gën a jëmale samay kàddu ci ndawi Touba ndax ndaw laa dëkk Touba juddoo fi yeroo fi màgge fi mbokk yi Baye Fall yii sëriñ bi dénk liggéey bi doon nañ ñoo xam ni kiiraay lan ak niitu lan ci sunu kanam ca noonu nag ci sama kàddu lay gën a soññee ndawi Touba ni ma ci nekkee keneen nekk ci ñu jéem a dimbali Baye Fall yi ci seen liggéey bii mu di liggéey bi nga xam ne sëriñ bi teg na ko seen loxo ñu def kéemtu lay kattan ba ñu defee ko ni mu gëne te amul kenn koo xam ni sa bët dana ci xoox ndax loolu moo ñuy jàppale Baye Fall yi ci seen liggéey. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ginnaaw bi ñu leen nuyoo yéen ñëpp di rafetlu bu baax a baax jotaay bi ak wax dëgg yàlla teew yi nga xamante ni bii teew nañ ko fii ndax damay wax ni fii bërëb la boo xamante ni bii képp koo xamante ni bii bëgg ngaa baax boo fi ñëwee sax da ngay jàng ak baax d'abord bi ñëwee rek sànq li ñu njëkk a jàngal mooy ab yar ak joxante cër ci seen biir te loolu wax dëgg yàlla ci taalibe yëpp la valable donc nag loolu ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax surtout nag façon accueil bi nga xamante ni bii moom la ñu sëriñ bi accueil ndax sëñ Daam Sooda mi damay wax ne man du ma jóg ci di ko gërëm depuis démb ba nëga ni waxtaan naa ci ak ñu bari parce que bi ñu déggantee ak ni ma déggee mu wax ko ak nit ñi nga xamante ni bii xamuñu ko ni ñuy waxee vraiment damaa xam ne lii ak li ma gis ci moom lu wuute la te it wax dëgg yàlla communication rek daf lay jàngal lu bëree bëri donc nag Ablaye Naar yow it ñu ngi lay sant bu baax a baax ci daje bii nga xamante ni bii yow yaa ko créé mën naa ne te lépp bëgg jàmm donc moom moo tax ñoom ñi nag dañoo ne ci ndigal damaa am sa dégg Serigne Cheikh Fall Mbawar muy wax ni kuy daw ci ndigal ak ku dul daw ci ndigal mu ngi mel ni fasu kursu ak fasu rëcc daan ni fasu kursu bu xasee départ bu jëlee premier rek bu jëlee ndaaree ci yam lañ ko war a jox moom danañ ko jox ndax ci ndigal la doon daw waaye fasu rëcc moom bu dawoon ba daggit dog mbaa dee dong la ci jëlee bu ko ci amut jabaat yeew dong lañ ko ci defe te borom mën na ko caa mere ba duma ko ci kon nag wax dëgg yàlla bokkuñu secteur bu ñu nekk loolu moo tax nag bu kaddu yu juunu amee ñun ci suñu communication li ñu war mooy bu ñu ñëwee tout d'abord avant ñuy wax dara ñu jéggulu leen ko ndax it wax dëgg yàlla damay wax ni coow suñ borom sax daf ni wattaqu fitnatan laa tusibanna lazina zalamu minkum xaasha ndax ay yow mi ko taal mën ngaa xam ni taal nga ko bërëb sàngam waaye fa muy yem nga dul xam te it nit ñi nañ koy jàpp kenn ku ne lawal ba daanaka adduna bëgg a tukki te xaju fi ndax li tax mooy ñun ñëpp benn lañ ñi ñuy digal ak ñi ñuy tere ñoo fi nekk sëñ Cheikh Tidiane si dafa wax ni àdduna ñaare fi ne ñi ñuy waxal ak ñi leen di waxal da ngay fexee bokk ci ñi ñuy waxal te bañ a bokk ci ñi leen di waxal ndax ñi leen di waxal mooy ñi nga xamante ne bii wa isa maro bihim yataxaamasoona te yàlla nattoowun loolu buñ sañoon ñun chaque jour ci li nga xamante ni mooy ndigali suñu borom yi ci la ñuy xëy rawatina nag parce que dama koy wax tout le temps gars yi ma ne leen boo seetloo ndigal yi ñu tënk ci affiche bi sama ginnaaw yëpp mooy li ñu suñu borom tere donc kon sëriñ bi créewul dara pour tere ko dëkk bu nekk nag boo demoon fii ci Corée du Nord da nga fay fekk président bu ñuy wax Kim Jong-un bokk na ci ay luwaam ca biir dëkk ba mooy boo ñëwee doo fa sol jiin désiré yi te nit ñi dañ kaa bàyyi te siin moo ñu ëpp population fop boo fa ñëwee beneen bi dafa am ay façon watees yoo xamante ni moom lañ fay watu 28 coupe de cheveux la maye 28 façon watees yoo xamante ni bi 18 yi pour jigéen ñi la 18 yi pour góor ñi la 10 yi pour jigéen ñi keneen ku ko jéggi dañ lay jàpp dañ lay tëj luwaay Corée du Nord def naa ñu bëri xam nañ ko beneen bi mooy boo fa ñëwee par la force maamam ak baayam da ngay dem siyaare ji leen te am monument la leen defal ab esthétique par force boo ñëwee di nga ko def wala nga génn dëkk ba te dëkk ba du nu la neex nga fay duggee te nit ñi dañ ko koo respecteel te nit ñi bëgg nañ ko bëgg goo xamante ne bii buñ ko gisee da ngay gis maire yi dañuy daanu di xam ndax bëgg guñ ko bëgg te kooku noonu gëmul yàlla gëmul yonent bi kon kooku comme moo mën a digal luwaa yooyu noonu waa dëkk ba respecté ko sëñ bi bu nu santee ñu nit wax dëgg yàlla loolu rek lañ man mooy respecté ko conférence de presse bi nga xam ne moom la ñu mujjee def ba indi coow yi yëpp li naqari woon gars yi
d'abord damay wax bu ko defee ki nga xam ne mooy jëlaat kàddu gi dina ma ci mën a leeral lu bëree bëri ndax damaa xamul ba xam bu fekkee ni comme yàlla dogal na sëñ bi tere na football ci dëkk bi ba ñëpp xam ko moom ñi nga xamante ni dañoo génn ca biti di football yi ñëwaat ci dëkk bi ñoom lan mooy seen àtte ndax it fii bu ma fi ñëwee pour bëgg mu leer doo nga tax ndax bu dee man moom yaakaar naa ab bal du daw ndax football tuma tey jot tënk na ma ba mu tëlatuma ko damaa bëgg a xam ba xam ñoom génn football yi lañ leen di tere wala ñëwaat ci dëkk bi football yi ba ñëw lañ leen di tere ndax it su ma sañoon kii jëlaat kàddu gi dina ma ko leeral ba bu ko defee ma demee ni leen kat lii lañ fa jëlee sëñ bi nee na nangam sëñ bi nee na nangam beneen bi mooy lu ñu xamutoon moo nu jaaxal waaye lu ñu xas ba xam moom bu soobee yàlla jàmm moo ciy njëkk moo ciy mujj tey nit la na ci sa gannaaw xamoo ko waaye li ci kanam ba nga jàkkaarloo moom mu nii sa kanam di nga xam ne lii la ñuy bañ ñun bañuñ digal li ndax li tax mooy ki yàlla dogaloon mu faatu jamono yële ci ginnaaw suñu biir koñ la dëkk ñoo daan ànd ndaamaatu la dëkk kon ñun xam nañ digal yi nan lay demee parce que it am na loo xam ne suñu kilifa yi koñ ba d'abord ñoo ko njëkk a bañ mooy nekk di peinture tali yi aw yu demee noonu yoo xam ne xale yi doon nañ ko def tere nañ leen ko parce que loolu la plupart ñu ngi ko daan gis ci yeneen dëkk yi nga xamante ne bii bokkut ak Touba bu soobee yàlla bu dee côté boobu moom yaakaar naa saafara am na ci bien avant que ñuy ñëw fii nii même suñu borom sax ca suratu Jumaa maanaam day wax ni wa in kaanu min qabli la fi dalalin mubinin maanaam lu jiitu yéen da ngeen nekkoon ci ak réer gu leer nañ loolu jiitu nag moo ñu jaaxaloon parce que réer nañ ci ba noppi waaye lii ci suñ kanam bu ngeen ñu ci leeralee ni ñu lii la ci sëñ bi bëgg lii la ci bañ bu soobee yàlla ni mu ko bëggee noonu lañ ko def ndax kat waxtaan na neex borom kër te ñun ñëpp koo ci làmb sëñ diwee sëriñam te sëñ diw génnul sëñ Tuubaa génnul Cheikh Ibra kon nag noo ngi tuub bu baax a baax par rapport ak yi nga xam ne jaar na fi yëpp ñi doon wax ñëpp ak sarohum laa yàqiloona ndax li tax mooy dañ doon waxee boobu rëy rek tàng boo ko defee nu la neex ngay waxee waaye barki alxuraanu karim bi yàlla dogalee ñun ñëpp ñu toogaat waxtaan kilifa gi nga xam ne moo yoroon équipe bi spécial bi mu dégganteeg sëñ Daam Sooda mi communication sëñ Daam Sooda moo tax mu ni dakkal na lépp luy activité football kon nit wax ci ikma dafa neex bi mu waxee ak moom correctement rek dafa pare mu daal ne lépp lu ma jàppoon bàyyi naa ko ngir jëmmi sëñ Daam Sooda mi Cheikh Ibra nag ndawam nii doo nga la mën a mel maanaam wax à chaque fois bi ci gën a neex mooy bi ci gën a gàtt ba pare gën a dal kon noo ngi jéglu bu baax a baax nag kaddu yi waaye Ablaye booy suñ booy koñ ñun watoon nag ñu seen karaw gi mooy indaale ko mooy ñëw jërë ngeen jëf noo ngi jéglu bu baax sëñ yi asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu ñoo ngi nuyu képp koo xam ni teew nga fii di nuyu njabootuk Cheikh Fall gi ñu fekk fii ñoom ñëpp am na lu fi jotoon a jaar barki démb mu nekk loo xam ne neexuñu ñu ndawi dëkk bi ñu ndawi ndaamaatu neexut tamit Baye Fall yi nga xam ne ñoom ñoo yor liggéeyu Serigne Touba bi am na lu xew nag mu nekk loo xam ne métti nañu ñun ñëpp moo tax Ablaye Naar li mu def muy dajale Baye Fall yi pour ñu toog waxtaan parce que waxtaan moo mën a saafara lépp am na loo xam ne am na ku nekk yaa ngi jël yaa ngi ciy dugal sa kàddu te ñun ak Baye Fall yi ñoo bokk ndey ñoo bokk baay parce que man mii waxee yéen ci kër gi laa bokk ci njabootu Cheikh Ibra laa jébbalu am na lu xew nag mooy li Sëñ Daam Sooda wax rek boo jabootee da nga xam da ngaa jaboot ñun demoon nañ stade football nañ bi ñu dëppee dugg suñuy biis di ñëw bi ñu duggee suñu biir biis la ñu bàyyi ñi nga xam ne ñoom la ñu dénk ñu liggéey bi wàcc ñu suñu ay biis xool ñu daal ñu indi fii bi ñu indee fii fanaanal nañ ñu fi bi ñu fi fanaanalee yendu waxtaan am na bàyyi nañ ñu duñ wax tamit mais lu mën a xew tamit nañ xam ni Baye Fall yi defar moo leen tax a jóg ñun ñi tamit ay ndaw lañ ay taaliba Serigne Touba lañ lu ma kon képp koo xam ne yaa ngi ciy wax da nga xam li ngay wax bu baax parce que tamit waxtaan fii rek lay mujj di sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum. ñu ngi leen di nuyu ñu fi teew ñëpp ci kàddu sëriñ bi yëg na lépp rafetlu na ko bu baax a baax bokki taalibe yi teew yëpp li tax nu teew jataay bi rek ko waral jataay bi nag sabab bi wax nañ ko léegi waaye kàddu yi nuy jotali nag man damaa yor kàddu goo xam ne sëñu maa wax sama xelum bopp wala sama xalaatu bopp baatub sëriñ bi laa yor lépp luñ ma defloo damay laaj ndigal bu ma si amee ndigal lañ ma digal fañ ma tàmbali loolu laay tàmbalee fañ ma yem loolu laay yem lii di bëgguk sëriñ bi si liggéey bii nga xam ne moo nu fi dajale lenn lu si nekk jéego bu ma si yëkkati rek dama saa am ndigal lu wér cëng te ku ko saytu boo demee da nga xam ne lii ma siy wax yokkuma ko wàññiwuma ko sëriñ Bada mii waxtu ne mu di ko fàttali la ma waxoon barki démb ne leen njabootu Cheikh Fall gii di sàmm warma yi tëb nu tëb tàbbi si warma yi di ko sàmm yàgg nañ fi ak njabootu Sëñ Tuubaa gi yàgg nañ fi ak murit yi kenn mosu leen a dégg nu soññi kenn lu dul ni liñ leen digal bu dee liggéey la bu dee joxe la
si loolu rek la ñuy sax waaye nekkul di soññ kenn wala di seetlu taalibe kenn wala doxalinu kenn. waaye ba nu àggee si ki nga xam ne mooy sëñ Tuubaa te yaakaar loolu moom yëkkati kàddoom ñëpp di dégg mu ni war ma ji teg naa ko si loxol njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall nu sàmmal ko sëñ Tuubaa dëkkam bi ak njabootam gii jël ay jumtuwaay jox njabootug Cheikh Ibrahima Fall gi wax leen ni mu ko bëggee su boobaa jàpp naa ni kenn ku ne ku di murit te yaakaar sëñ Tuubaa te xam dara si yoonu murit war ngaa xam ne waxtu ñu noppee jëfe loolee mooy nun li nu diggeek sëriñ bi ñun wàcc nañ ko doonatuñ dara ci kanamu sëriñ bi ndax ndigal nun moo nu booleeg sëriñ bi ak sëriñ Saliou daana wax ne ñàkk a mënal suñ bopp rek moo nu indi si sëñ Tuubaa mata di ginne si nun moo tax nu wékku si kaw sëñ Tuubaa yaakaar ko lépp lu des si nun mu mottalil nu ko loolee moo nu booleeg sëriñ Tuubaa moo tax nu doon ay taalibe loolaa waral soññante bi nga xamante ni saa su ne di baatub ndigal nga xam ne sëriñ bi dañuy wax ne li ko jigul moom mi fi nekkal sëñ Tuubaa mooy war a digle te diglewul waaye ki nga xam ne jëfe ndigal moo ko war moom it li ko jigul mooy ñàkk a dégg ndigal te ñàkk koo jëfe li tax sëriñ bi waxtu wu ne muy digle di feddali ndigal li di ko soññi saa su ne mooy xam gi mu xam ne ay doomi aadama lañ melow doomu aadama lañ yor danoo nekk léeg-léeg di def li tubaab di wax passionné wala ñuy jékki-jékki ba yàgg am luy génn si nun loo xam ne xañ na mën na noo soril tuuti waaye yàllante ba loola dikkee am ki nekk sunu wet ki nu war a digal daal di yëkkati kàddoom si saa si delloo si nu teg nu si yoon wi nga xam ne si yoon woowu rek lañ war a jaar ndax yoon wi rek moo nu jariñ loolu moo tax ndigal baatum ndigal am solo démb jot naa si yéen ñu baree bari bokk na si yéen ñu toog fii si jataay bi bañ jotantee téléphone it la ngeen ma xamal mooy nun de ay taalibe lañ yaakaaroo lu dul Sëriñ Tuubaa te xam nañ ne ndigal lii Cheikh Modou Mountakha joxe daa tudd Cheikh Rafal waaye ku yaakaar Sëriñ Tuubaa rek yaa ngi si wurumu maam Cheikh Ibrahima Fall ab taalibe nga wax ne nun it fas ñu yéenee doon lu dul ay taalibe Sëriñ Tuubaa kon li Sëriñ Tuubaa bëgg nun danoo fas yéene ànd ak yéen si li Sëriñ Tuubaa bëgg si dëkk bii kon lii fi amoon dafay doon loo xam ne bu ñu wax exception ñu ne exception la wala lu fi tabbi la lu fi wër woon a tabbi loolu nag saa su ne dinay am léegi-léegi saytaane di jóg di dugg foo xam ne fii foofee xaju fa waaye duñu ay noon duñu ay adversaire duñu ñoo xam ne dañuy jongante wala dañuy séq loo xam ne danoo war di xuloo ko xeex ak rayante déedéet waaye lii daal ñi ngi ñaan ñun ñëpp nu àndandoo si koñ bu ne kilifa yi kenn ku ne dugal sa kàddu kenn ku ne dugal sa baat borom kër yi kenn ku ne dugal sa baat ñëpp àndandoo li sëñ Muntaxa bëgg mu am su ko defee ñun ñëpp nu am tawféex maa ngi sant bu baax tey jéggulu di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi sant yàlla bu baax di julli yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant Serigne Touba di jaajëfal maam Cheikh Ibrahima Fall di ñaanal Cheikh Mamadou Muntaxa mu yàgg lool ànd ak wér di ko ñaanal Serigne Amdi Mourou Mbend xalif maam Cheikh Ibrahima Fall di wax rek ci ndigalul sunuy kilifa ñu digal ñu war a jotli kàddu yi mu mel ne buñ delloo ci téere bi nga xam ne ci la Serigne Touba wax ni mu bëgg dëkk bi mel li mu ñaan boromam ci dëkk bi ak ñi mu bëgg ñu dëkk ci dëkk bi nañ war a mel lépp dañ ko ci fekk ci Matlabul Fawzayni te loolu lépp nag génnul lépp luy defar nit lépp luy tax nit teg tànkam ci siratal mustaqim ndax dafa mel ne àdduna yàlla ni mu ko bindee ñaar rek a fi nekk mooy lu baax ak lu bon alxayr wa char alxaq wal baatil dëgg ak neen mu mel ne worma yii nag sëriñ bi li mu tere ci dëkk bi la tax mu koy tere njariñul jaam ñi la njariñul taalibe yi rek la ku la ne kaay baax moom kaay tegu ci lu yàlla bëgg kaay teg sa tànk ci siratal mustaqim kooku lam la bëggal mooy sa yiwu àdduna ak sa yiwu àllaaxira lam la tere ci safaan nag nga ne fii laa koy defee du ma ko defee fee dama yaakaar ne boo defaroo dëgg-dëgg lu baax la da nga ciy teg sa tànk ak foo mën a nekk ci àdduna doo ràññee barab wala jamono lu bon lii la sëñ bi wax ne bu ci teg sa tànk da ngaa war bañ caa teg sa tànk bu ca ràññee barab bu ca ràññee jamono ndax kat alquran ñam tudde ay nafiq dañ daan wax na ñun buñ ñëwee fii mel nii buñ demee fee mel nee wa isa laqu alladina amanu qaalu amanna wa isa xalaw ila shayatinihim qaalu inna maakum innama nahnu mustahzi'un te yàlla wax ne nag lu baax ak ñay def lu baax du ñu yem ak ñi bon tey def lu bon ci àdduna ak àllaaxira du ñu yem seenu dund du ñu yem seen faatu am xasiba allazina taraxu sayiaati an najcalahum kalladina amanu wa amilu salihati sawaun mahyaahum wa mamatuhum saa ma yaxkumun ñiy def lu baax bu ñu jàpp ne mukk ñay def lu bon dana yem ak ñoom
ci àdduna ak àllaaxira ñu jàpp ne sëriñ bi lim tere ci dëkk bi ku defaru mel na nga war a mel maanaam foo nekk rek Touba la war a nekk boo nekkee Touba melokaanu Touba ak li sëñ bi bëgg ci dëkk bi feneen foo jëmit day nekk Touba ci yow ndax sab xol day defaru nit ñu ngi ñaan yàlla mu may ñu ak dégg ak topp daraje sëñ Touba barke maam Cheikh Ibrahima Fall. auzu billahi mina shaytaan rajim bismillahi rahmaani rahim salaatu wasalaam ala rasulillah ñoo ngi tàmbali suñu kàddu ci nuyu sëñ Muntaxa mi fi neel Cheikh al Khadim. nee na mi ngi nuyu Cheikh Mamadul Muntaxa mi fi nekkal Cheikhul Khadim. di jottali suñu nuyoo it sëñ Amdi Modou Mbenda. nee na di ci toftal di jottali am nuyoom sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda. mi fi nekkal Cheikh Ibrahima Fall. mi fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall. te sëñ Muntaxa teg liggéey bi ci loxoom. te sëriñ Muntaxa Mbàkke teg liggéey bi ci ay loxoom. ñu koy sant itam moom sëñ Amdi. nee na ñuy sant sëriñ Amdi. ci li mu ñu boole ci liggéey boobu. ci li mu ñu boole ci liggéey bi. xew-xew bii fi xewoon. nee na xew-xew bii fi xewoon. man dégg naa ko. nee na dégg na ko. ndax damay topp groupe bi. nee na ndax day topp liggéey bi ci groupe bi ak ci yëpp rek. wax lu ne it ma di ko déglu. nee na luñ ci wax lu nekk mu di ko déglu. waaye lii. nee na waaye lii. daje bii. wallahi al azim. séentu woon naa ko. séentu woon na ko. ndax xamoon na ni. ñoom gone yii. ni ngeen jëflanteeg ñoom. ni ñu jëflante ak ñoom. waa kuréel gi. ci warma ak i teggin. ñoom ñooñu. ay gor lañ lool. ay gor lañ yooyu. loolu lii ngeen def ak ñoom. loolu ñu def ak ñoom. foog mu am lu mu def ci ñoom. faaw mu am lu mu def ci ñoom. xamoon naa ne foog ñu daje fii. nee na xamoon na ne faaw ñu daje fii. suma kàddu tàbbaluma ko ci groupe bi. nee na kàddoom nag tàbbalu ko woon ci groupe bi. dañu woon tekk rek. xam ne yéen ñii. nii ñu doxalee ak yéen. nii ñu doxalee ak yéen. sant nag yéen ñii ñu bàyyi ci seen kanam ngeen di ñu doxal. nee na nag mi ngi sant ñi nga xam ne ñoom la teg liggéey bi seen loxo ñu koy doxal. ak mat rek ngeen ci wane. ndax nee na ak mat rek lañ ci wane. loolu damay wax ne kon expérience bi. nee na kon expérience boobu. mel na ni ñu ngi koy bëgg a am. nee na mel na ni ñoo ngi koy bëgg a am. amoon nañu ay juumoo ak i réeroo. amoon nañu nag ay juumoo ak i réeroo. waaye mel na ni léegi. li sëriñ bi santaane. saytu ngeen ko bu baax. saytu nañu ko bu baax a baax. dégg ngeen ko bu baax. dégg nañu ko it bu baax a baax. ndax lii ngeen wax. ndax lii ñu fi wax. ñoom xëy na li leen juumal. mooy li sëñ bi ne ku ko mënta bàyyee def fii. nga dem defi ko feneen. waaye loolu du caaginu da nga fiy jóge dem feneen defi ko. nee na waaye loolu du caagintelu da nga fiy jóge dem feneen. sëriñ bi dafa wax ne boo mënta dëkk ak man. ci bàyyi lii may tere. da ngay toxu. demal dëkki feneen. di ko fa defee. loolu mooy wax ji. loolooy wax ji nee na. waaye du caagintelu. sëñ bi daf ne jóge leen Touba. sëñ bi dafa wax ne nañ jóge Touba. dem football Mbàkke. dellusiwaat Touba. déedéet. sëñ bi football la bañ ci dëkk bi. bañit ku ko fiy def. mu ne nag ku ko mënta bàyyi. demal Mbàkke toog fa. di football sak football. yoonam nekkatu ci yow. wala nga dem xombal. wala nga dem feneen. loolu nañ ko déggee nii. nee na loolu déggin wi nii la. du sëñ bi néewul kat may naa leen ngeen dem football yi. nee na sëñ bi waxul ne may naa leen ngeen dem defi ko te dellu si de. déedéet waxul loolu de. ñun ñi dëkk si ak sëñ bi nag. dafa am ci lu ñu sëñ bi woo. muy jihaadu nafsi. xeex ak suñu bakkan. ndax football. fola rek. te sëñ Abdoul Ahad Mbacké mas naa wax ne. yàlla day. fenn fu mu ñu foloo. amut. alxuraan ji jeex. nee na alxuraan ji jeex. doo ci dégg mukk yàlla ne foy leen. doo ci dégg fenn fu yàlla naan dem leen foy. kon nag dafa am loo xam ne lii tam. kon dafa am loo xamante ni bii tam. ñun yéen ndaw ñi. da ngeen cee war a ubbi seen bopp. na ngeen ci ubbi seen bopp. mooy lan. moo di lan. dafa am ñu jóg. lépp lu sacré. lépp lu ñu warmaal. ñu muri warma ja. muy désacralisation. loolu ci la ñu woote. nee na loolu ci la ñu woote. barki démb dong. gis ngeen li xew Makka. Kaaba ga la ñu def présentation. Kaaba ga ñu jël ko def ko présentation. di def défilé de mode. aw yaramu neen. loolu xam nañ ni moos. rafetut. ndax ñun amuñu ñun jullit ñi lu gën a kawe Kaaba gi. buñ ko suufeelee ba mën koo won yaramu neen. kon nañu xam ne kon ñuy indil loola. teguñu ñu fenn. nit nag su amul lu may lenn. muy ñun murid yi nga xam amuñu lu dul Sëriñ Tuubaa. fekkewuñu ko. ba mën koo xëyal. mbaa ñu mën koo gontal. ñii mu fi bàyyi. di ñu dimbali. di fexe. ba ñu mën koo xëyal. mbaa ñu mën koo gontal.
ñooñu dañ leen a war a sant te gën a xam ñan lañ te gën a xam ñan lañu gën leen a fonk gën leen a fonk ndax tey rek ak démb ak bërki démb ndax tey rek ak démb ak bërki démb sëñ Cheikh mu sëñ Saliou Serigne Cheikh moom Serigne Saliou ay oto solo na fii ba fees dell ay oto solo nañ fii ba fees dell dem di ko liggéeyali dem di ko liggéeyali ci tool yooyu liggéeyal sëñ Tuubaa dong lañ ci jublu te liggéeyal sëñ Touba rek lañ ci jublu sëñ bi nag dafa am loo xam ne lii da koo wax Serigne bi nag dafa am loo xam ne nii da koo wax ak murit ndax dafa wax ak murit waaye ba mu nee murit itam waaye ba mu nee murit itam dane saadix dani saadix loolu lu jar a bàyyi xel loolu lu mat a bàyyi xel la am na kilifa gu baax gu ma doon firiloo bayit woowu nee na am na abdin saadixin muridin am na kilifa gu baax gu ko doon firiloo Touba li abdin muridin saadixin lahuma maa ko doon firiloo mu nee na moom moo ko doon firiloo mu ne ma nee na mu ne ko Touba day sëñ Asan texe la Touba day Serigne Assane texe la li abdin mu ne ñeel na ab murid nee na li abdin ñeel na ab jaam mu ne bu ko waxee kat bu yemee foofu jaam yëppay tàbbi su ko waxee yem foofu jaam ñëpp ñooy tabbi nee na mu ne muridin nee na mu ne muridin mu ne kon ku sukk jébbalu ci nga kon namm ci nee na mu ne kon ku namm sa borom sukk jébbalu ci nga bokk mu ne waaye bu yemoon foofu it nee na waaye mu ne bu yemoon foofu mu des mu des waaye daf ne saadixin waaye daf caa teg ne saadixin ba nga dee jaamu sa borom ba nga nekkee jaamu sa borom namm ci jëm ci moom nam ma jëm ca moom te dëggal te dëggal sëñ bi ne di nga taxe sëñ bi nee na di nga texe ci ñett yi daal di lim xidmatin bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati aw hadiyaat loolee nag ñu mel ni ñun dañ koo woyofal loolee nag nee na ñu mel ni ñun dañ koo woyafal wala boog dañ ñu koo teqamtalul wala boog dañ ñu koo desee teqantalal ndax liggéey bi ndax liggéey bi bokk na ci liggéeyal sëñ bi mu wax liggéeyal sëriñ bi mu wax ni nu ko sëñ Muntaxa leeralale ni ko ñu ko sëñ Muntaxa leeralale liggéeyal sëñ bi ci suñu bopp nañu liggéeyal sëriñ Touba ci suñuy jëm kon liggéey boobu kon liggéey boobu dafa war kenn ku ne daa war kenn ku ne nga fexe ba amum xëy nga fexe ba am xëy ba bañ a doon wékku ci kaw kenn ba bañ a wékku ci kaw kenn tuub dafay mel ni bu dee dëgg day mel ni yow mu teg sa tànk ci xalu sawara yow mu teg sa tànk ci xalu sawara na nga koy yëkkatee doo ko ci tegaat mukk kon man damaa jàpp ne tuub gi moom nee na kon moom dafa jàpp ne tuub gi moom mooy dissoudre association yi kenn déggati ne Touba am na ASC bu kenn déggati ne Touba am na ASC bu boobaa ngeen jox sëñ bi ndam xam ne de li mu bëgg ci yéen noonu yéen a ngi ànd ak moom ci bëgg yéen a ngi ànd ak moom ñi ngi ànd ak moom ci bëgg gi ñu ngi ko ciy jàppale waaye bu dee dañu koy génnub dëkkam dem defi leneen waaye bu fekkee dañuy génnub dëkkam dem defi leneen loolu moom bokkut ak tuub loolu daal bokkut ak tuub nee na loolu daal bokkut ak tuub li di tuub daal mooy ñu bàyyi loolee am nañu lu nu mën a def dajaloo nanu am kuréel gu ngeen ne am kuréel gu ñu ne am ngeen yeneen sañ-sañ ci réew mi am nañ yeneen i sañ-sañ ci réew mi yu ngeen mën a laaj yu ñu mën a laaj am nay fonds yu ne ubbi nañ ko pour gone yi am nay fonds yoo xam ne ubbi nañ ko pour gone yi nee na sañ nañ koo laaj nañu daje defi projet ñu laaj li ñu wax dana doon dëgg wala du dëgg ba xam ñoom la ñu wax dana doon dëggam de nii ci xel ko ci mënuñu koo jeexal nee na àll yaa ngi nii ci xel ko mu ne su koo jeexal dajaloo ay say dem ci sëñ Cheikh mu sëñ Sall wala sëñ Moustapha ñi yore suuf ñu jox leen nee na lu tee ñu dajaloo dem ci sëriñ si yore suuf yooyu ñu demandé financement ñu jox leen di fo ba xëy màggat rek loolu du fayda loolu nee na du fayda Cheikh Moustapha ne woon na boo amul lu may lenn denc ko fenn nee na Cheikh Moustapha Fall ne woon na boo amul lu may lenn denc ko fenn boo fa déggee coow bu la fa kenn jiitu ñun li ñu am lépp mooy sëriñ nee na ñun li ñu am lépp mooy sëriñ suñu lépp lañ dénk sëriñ bi kon lu ñu ne sëñ bi ne noona la rek nañ fexe muy noona def ngeen lii nee na def nañu lii jar naa àgg ba ci sëñ bu mag ba jar na àgg sax ba ci sëñ bu mag ba ne ko kat ñun li nga ñu doon tere te ñu doon ko def ne ko kat ñun li ñu doon tere te ñu doon ko def dem nañ ci ki nga ko doon tereloo tuubal ko waaye danañ ñëw ci yow sax tuub mu wér ne dootuñu ci dégg ñu bëgg nag sëñ bi ñaanal ñu ñu am leneen lu ñu def da ngeen xool sëñ bi dañu xool sëñ bi biñ ñu sëñ bi yabalee ci Cheikh Thioro te ñu wax ak moom nee na bi ñu sëñ bi yabalee ci sëñ Cheikh Thioro ñu wax ak moom nee na li ñu bëgg sëriñ bi xam na ko te mën na ko dana leen ko defal waaye nag sax leen ci li mu santaane koo defal la mu bëgg mu defal la li nga bëgg wasalaamaaleykum wa rahmatullah kon tàllal leen sëñ bi ñaan